inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mbokk internet yi ñu dikkal yéen ci xibaar bu tiis bi ñu fi dak sànq di wàccub liggéey xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di sëriñ Cheikh Jëmbu Fall nekkoon juróom-ñaareelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall wuutu woon fi kii di sëriñ Modou Aminta Fall ci atum 2006 kii di sëriñ Cheikh Jëmbu Fall nag amoon na lu toll ci juróom-ñeent fukki at ak juróom ginnaaw tawat ju yàgg di ko tëraloon mu nekkoon doom ci sëriñ Modou Moustapha Fall nekkoon taawu maam Cheikh Ibrahima Fall kon daal Serigne Cheikh Jëmbu Fall moom moo fi bàyyi ko léegi ñu koy jaale ñëpp ñoo xam ne si ñu ngi ci réew mi ak ci bitim réew di ko jaale bépp kilifa diine bu ne ci réew mi waaye di ko jiital ci njaal mi ci di xalifa général kullu murid di Serigne Mountakha Mbacké ñu koy jaale bu baax a baax di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmbu Fall moom daal moo fi bàyyi ko nekkoon juróom-ñaareelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall xam naa lépp loo xam ne si tuppee na ci rek ci ay xabaar danañ ci dikk ak yéen fii ba suba mu nekk tiis woo xam ne si daal dal na ci njabootu ko Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba waaye rawatina ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ki nekkoon juróom-ñaareelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall moo fi bàyyi ko di Serigne Cheikh Jëmbu Fall toogoon ci xalifa bi ci atum 2006 amani fa hadihi marabiu xayri nnaasi wannuru yasdau fa alqad asaha wastaqarrat biha annawaa ونلت المنى ما بال عينك تدمع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله